been a long time. Best to xam fi ma jëm boy bëgg mbaa nga bañ léegi boy man ngay gis yow maa tay réew xam li ma mën boy Sénégal wëngal këpp léegi maa koy puus boy léegi lépp leer na maay wan the best fii ba jigéen di suul góor man damay tegu meen waxal ñi di coow ne leen du man ak ñoom man maa ngi si yoon cause is my time. Hello my nigga jël sama temps si bële fukki game ku ma bëgg a gis ni nga bàyyi ni nga teen seen asamaan boy jarul teen borom asamaan game ba di ngeen ko seen ku naan bés moom du dem fenn xam nga mooy Sénégal santu njaay ma nigga gëm li ma mën boy xam fu ma jëm ba relève game bi man lay doon seen buñ yegg ba wàcc ba kenn du laaj ci man ki ma doon sama ma sa def ni kom fa Sénégal bay tàggali kook sa gom sero si lu ñuy def ni xeetu njaago boy ak joola sama rab boy fara tala ni troisième âge ak daaju kola bañ seen tuur romb nañ ko mel ni baba ci serafa nigga dama xew ci bii lay game boy da nga xew ni Aline Kassé yow ja roi des arènes xam nga duñu masa tase dama gëm boy sama team boy cause best boy moo ak men ñu fi jiitu ñëpp nañ taat boy esprit Léopold Cheikh Anta doole Sankara Mandela copine la boy ma yeela maa ne ci kaw xam nga yéena ne si suuf maa tay xew xam fi ma jëm boy bëgg mbaa nga bañ léegi boy man ngay gis yow maa tay réew xam li ma mën boy Sénégal wëngal këpp léegi maa koy puus boy léegi lépp leer na maay wan the best fii ba jigéen di sul góor man damay tegu meen waxal ñi di coow ne leen du man ak ñoom man maa ngi si yoon cause is my time. xamul fu ma jëm may gërëm yoon bu leen ni buru mak aljana man ba ma ajoo yàgg na ñu bëgg ma xëy ak ñoo bëri waay job rek may fay dëgg bu kenn man ci wàcce waay des seen xel maa ni di kaw sëriñ moo pari la fan ak say man wan way fa nga ne ko rap lay def anytime gonna say next and step damay rap maa ni ko tees ma feex boy ni ngi say head man never stop boy damay teg parce que ni nga ngay sip na bes la moo ne ma nim dans le putain si boy yaa na pili asay dama pare pour toi li fi sa turu si bii les fucking game dama xale pour bañ koy jaawale taaru mam Yusufa gëm ni may def boy man ni may def boy boole ko jëm bu ngore keng hala hësal man sama nem day bang bang dama toj man sama town man buru ay nii di ma koos man ara sax day toj boy ba mawti di ma kool man naan ma boy yow best yow yàlla ma la fal kon mu may def ma nigga ba du ma réew ba man maa tay xew xam fi ma jëm boy bëgg mbaa nga bañ léegi boy man ngay gis yow maa tay réew xam li ma mën boy Sénégal wëngal këpp léegi maa koy puus boy léegi lépp leer na maay wan the best fii ba jigéen di sul góor man damay tegu meen waxal ñi di coow ne leen du man ak ñoom man maa ngi si yoon cause is my time. sant yàlla waar na ma ba ma doonee man kii ma daan dem yaa ngi xuus def ma si kan na leen maa ngi si yoonu tar mbéj dund gi man maa tay xew xam fi ma jëm boy bëgg mbaa nga bañ léegi boy man ngay gis yow maa tay réew xam li ma mën boy Sénégal wëngal këpp léegi maa koy puus boy léegi lépp leer na maay wan the best fii ba jigéen di sul góor man damay tegu meen waxal ñi di coow ne leen du man ak ñoom man maa ngi si yoon cause is my time. Shout out to my nigga yow man ha and who's kinda I see you boy when them decide cause let them talk passing out it is my time.